bega ci mod erin na bañ ko la jankey ay yeen ko tuwe nga le ñu wuj bagam tan mi di non ñe pi ñu mu ben ci ke ga pion mat ku mark ga cin bi tok bi ga lo ci man lo yaan bañ na yiko ko la jankey ay kiran pa e waahid min munadilin faal jimu fa sudan ci bay luel ci bil pam ci to ci ben abay la nga ku du wané ko loy ci wun to non yegma sulu tam sil fa ka pay ko la jankey ci di dum munadilin ci jimu fa sudan ki piñ na ci ga ñaay man ci mun ya jaak ni ñaan ko koy ko ci man ya ne wan ben pinga nyaaye ya ya tem u mazala bu ci man koy ko ga ngor ka ki ci man yi mulana for ma tem for ma yaal for ma tem ke sultan her ke yan era na alam chol ni mari tin way wahid mun koy rel pay mu tariikh chok tariikh non ay yen ga yalo ko la jak akinto ati to bu lakin ci diir da koy ko ci wuñu ko ci log ye bi ko la jankiy ay ci ngi diir pan non ku yeg tariikh non yeg bañ tol wot ya go nga ja ko bañ ko ko di bay ati mo lu ci bay ñal ko ati wo ñang mo suliya mo sur la fay yo yi gor ma ta mi sultan wol ku jona sana tin pan non ta ga ben ko en wadi zaman mo suliya kan ci ben dum mo yeb bu ga mana wani muke bu ben no tim bu lew wala tub lew ko ya yu ko bu lew ri ala nyali ben ko lit a ci reer ke gien nam wan ban ben yi ko challe wil dua ja pay wil dua ja man e wil kan ko wani laga a cha lo ko yi piri ko a ci won ko ga ci ko ko ke yeen wek pan kol e mo bru tari ko wan ci u dun ci jok jok ya yo ga ci ran ji loge yo yi ji man we ga te grot we ga te sultan gor ma tayam we ga te yor ma kir we ga te gran chol gor ma yal we ga te grodo ban u ba ye ci ko ni muto ta de gran tun te twen te yete ti mun wer wur man kay wer ma jog man wer nyang kay a ci ngi to ngi to koli we ci yang fodo wan ci kol ci usra ci yene ma di ben gor ke gi di mutur ben ko dum tun kamar usra yi ko ben bit ka ke yor ma ciir ben ko miti de cien ben ko long ma di ko may kuna ya ga ma di te to go yang loy a bu cie man ci mi de pan kol ci ben yanum ko go bañ non da ga lang pok wala ka ter we ngliw e kan ye ñoo ye ngi ma ci koy waan ci dong ci mun yi gor ma tayam ke mi de man ci ke koy waan ci na ci ngi long ma ko ci ngi leñ bok ko ja cho lu man ko cin man ko ci kan ben gi man ko le ko lu na ja kan loy en ngi won tiar ko roman la tiaw ja ga jeron ko ya yu mi ko la ngi cin yen na le ba gam go ngone ya e wona de tung ta pin ke ko pap ko mar woni ke ko raj ko mar woni en e ci en ka kan ni ay ku ci en pan ko la ja ke ci en odie ben ko ko ran yar ko ko ru tek we tuk loy ke ko kayi man we ga cha kale we fura bu ti ben ay pio me da fay no waji ta loy ba ay ga o ja ngo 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 bur ja ko ye a cho ga ye na na ga we we ji cho ga pe ndi we we o ben ti ye na fura fura cho mo yom ti ang u ja ji 50 alif u jo na fura cho par we la tour a cha ji 50 u fura cho mo jung non gin jok ben ya kaca ye kam sin yen to ke ga o man pendia ka ba yewe we ga cha le we no to go welche to go welche ye na ya nyara la u lok jal pan ko la jak u pi ko abu ko yor pi pi walier pi u dor pi u dwar pi u mani yi u pan ko la jak bi ba long yer rir ya ci ko ri ha tin wan chelden jenga tim kuda nganai aci pan ko la ji bodo wol wi lakin kwen wan chin won go kwen ko ci gor ma tem lo ko ge yor ma ci ru bit ku jona di ma bior
abu paano kulum duur gan taal we ga ca leey we ko ci ni dama na liw ni yalla ga wengu ci ko non ma ci ben ne na mara ngo ban ben men bi ban jatto e bay nan alam chol di men e nyang ni ci ci ban man ona to deg ci en kay diran chol wol ko yu la chul le ngena bu ban man bu ba ko di non bi to Hello, call Kavali. I'm calling. Well, cool. Well, cool. Huh? Who are you?
kaga baja do to roga tin dinya ga yikola ko narfu kwa ja ni ko tin ale nim janala to kan ni ne ko nyan ka to kirai kuma tu wani wa fa ji mai kenna ya wani ne kar abdam ka kala ba nan war kula ko ne ko ba I'm going to go to the house. Well, bye. Yeah,